jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info waaw moom mi nga xam ni Sa Ndiogou ak comédien la dem na ba wàll sax Cheikh Bara Ndiaye ci loolu Cheikh Bara nekk ki nga xam ni saa su ne ay émission am ku daal di tooñ reetaan loolu bii le plateau waaye nag loolee lu daal di am solo la ndax kat reetaan lu daal di am solo la bu baax a baax dina wàññi lu bëri tey nag Cheikh Bara daal di addu jëmee ci li nga xam ni moo di kii di président Macky Sall ak kii la di Serigne Mountakha Mbacké ci jamono gi nga xam ni tey jii président foofee la jaare bàyyi Touba ba faw ba tey jamono gi ñu waxee ak yéen dematul benn yoon ndax kat moom Cheikh Bara daal dina xamle kii la di Macky Sall yàgg na bëgg a bàyyi kii di Ousmane Sonko ci ginnaaw bi nga xamee moom sëñ Mountakha am na yërmande jëmee ko ci Ousmane Sonko waaye ci loolee daal di xamle bis nee na mu daal di ne président man kat damaa bëgg moom sëñ Mountakha daal di ne président Macky Sall man damaa bëgg nga bàyyi kile di Ousmane Sonko mu dellu ci njabootam ci loolee président Macky Sall daal koy xamal ni ko su fekkee ne moom bàyyi na grève de la faim bi dinaa ko bàyyi mu daal dem ca njabootam te boobu jamono moom mi nga xam ni moo di président Macky Sall daal def kéemtulaay kàttanam waaye ñi nga xam ne ñoo di entourage am jege ko loolu waaye tamit bëgg loolu kii de Amadou Ba nekk ministre nekk président ci mim réew du Sénégal xataraayi bu baax a baax ak ci lenn moom Cheikh Bara daal di ne xamle bu baax a baax ca loolee moom président Macky Sall mujjul te bàyyi benn yoon ki la di président Ousmane Sonko ndax kat bëggul jéggi benn yoon famem waaye bëggul jéggi benn yoon ñii di xam ni moo di Serigne Mountakha ci boobu léegi mbir la am ab kersa ba léegi demul benn yoon fii la di Touba Mbacké waaye Cheikh Bara daal di eddu jëmewaat ci taxawaay bi nga xam ni ñenn ci journalistes yi amee nañ ko ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck ku ci mel ni Madiambal Diagne ku ci mel ni ba gis nañu sax taxawaay bi nga xamee am nañ ko ak xatraay gile waaye ak information yi nga xam ni jamono jooju génne woon nañ ko naka xamoon nañ lu yàgg dara du génn ci bile jamono mën nañ ne ci lu jëm ci wàllum Maïmouna Ndour Faye nekk ab journaliste faro fii ci mim réew du Sénégal waaye nekk directrice lii di télé muy 7TV nekk ki nga xam ne tamit ku daal taxaw la donte lépp am na waaye directrice la waaye lu ci ëpp tamit ab journaliste la ñu ngi koy ñaan yàlla wér ak wér la mu am ci moom bu baax a baax ba dellu ci ki nga xam ne moo di famille waaye dellu tamit fi nga xam ni moo di bërëb liggéeykaayam ndax Sénégal dañ kaa soxla ak lu munta am kenn ku nekk am nga taxawaay gis-gis lu la neex ci mim réew du Sénégal ndax kat dañ ne Sénégal pays démocrate la kon nag comme de pays démocrate la pays laïque la ku nekk am nga sañ-sañu taxawee lu la neexee ci loolee jamono moom mi nga xam ne moo di Cheikh Bara daal di àddu jëmewaat ci Maïmouna Ndour Faye daal di xam ne jamono gi nga xam ni moom Macky Sall joxe woon na directive daal di ne mu ngi génn réew mi le waaye ci mini ajjuma boobu le nañ daal di bàyyi kii di Ousmane Sonko mu génn prison kon ajjuma bi passé jàpp nañ bu baax njiitalu Pastef les patriotes gile wala njiitalu ex Pastef les patriotes gile waroon naa dem foofee ci këram ndekki jee samedi ci këram ak njabootam waaye nag mën nañ ne Macky Sall ginnaaw ba mu àddoo xam leen nañu bàyyi Ousmane Sonko mu génn mën nañ ne boobu le mbir ci lañ yëngalaat mbir yi ndax bu njëkk ba génnam boobu le ñama xam jàllo la waaye bi paat mën nañ ne ci mbiri Maïmouna Ndour Faye lañ ko daal di jàllale fexee la tout ba affaire bi yëngatu agression am ñu newaat njabootu ki nga xam ne tey jile moo di Ousmane Sonko ñoo def li ni mel coow loolu daal di jur ba tax na moom juta génn benn yoon daal di toog foofee ca prison ba waaye nag saa su ne Ousmane Sonko daal di am pat ak pataaram gile gëm lu mu gëm ànd ko ak ñii di ànd ñi nga xam ne ñoo faroo ca Pastef les patriotes yi le ndax kat néegi di démb foofee ca Assemblée nationale gis nañ bu baax a baax ñi faroo ci Pastef les patriotes leen ci député yeewu yi ak ñi nga xam ne sax wàllu yi ñoom ñëpp daal di xamle bu baax a baax ñenn ñi mën nañ ne am gis nañ bu baax a baax ñi nga xam ni ci député yeewi lañ bokk ñoom nanguñu benn yoon loi d'amnistie bi waaye nag lu mënta am ba am ndax kat gis nañu bu baax a baax loi d'amnistie bi ñu bëri ci député yi dañaa sukkandiku ba ci nguur gi sax daal di jàppale de kii di Ousmane Sonko ak parti Pastef bi ñoo ci gën a ñoo ci war a mën a bénéficier wu ci loolee parti Pastef xamle bu baax ak bataaxal génnee ne bu leen ñu mbubboo benn yoon jël leen seen responsabilité askanu Sénégal ñu ngi ubbi seen gët di xool waaye Pastef les patriotes ñun ñëpp kenn àndul ngir voté bi li loi tey jii Cheikh Bara Ndiaye daal di àddu jëmee ci ki nga xam ni moo di moom Maïmouna Ndour Faye ab journaliste la waaye tamit gis na bu baax a baax yenn journalistes yi nga xam ne ñu ngi ci mim réew du Sénégal sàkkal pexe bi leen di sàkkal pexe ak torture yi nga xam ne ñu ngi leen koy def te mosuñoo gis président tiwite ak lu ni mel lan moo fi jar tey bile doole ba Maïmouna Ndour Faye am ba tax na président daal di tiwite ndax kat Pape Mokhtar dajoon na boobu le mbir ki nga xam ne moo di Pape Sané Walfadjri dajoon na boobu mbir ana journaliste bi nga xam ne dañ kaa fiiroon ci ak manifestation dajoon na boobu mbir bëri na du ñu jeex ana tey mati ñaaw ba dañ na bële mbir ba léegi mu ngi ci prison bi ana Pape Alé Niang donte génn na waaye ku nekk ci ay jafe-jafe la ndax kat passeport am état mu ngi téye ba léegi ak bëri nañ fi tey ne mën nañ ne suñ doon lim ci ay journaliste duñ fi jógee ban poids la Maïmouna Ndour Faye am donte ab journaliste la ba sax mën nañ ne gis nañu taxawaay bi nga xam ne état bu Sénégal amee na ko ci dossier boobu le gën ñëpp daal di takk seen rajo bu baax a baax bëgg a dajale asamaan ak suuf comme ni ko Cheikh Bara waxee waaye ci boobu le mbir gis président daal di tweeté masawu ak ñenn ci ay ministre am ñenn ci ay journalistes yi mu nekk ci mi bi nga xam ni lu daal di yéeme la kon nag daanaka dañuy gis ni jamono guñ toll nii mim réew du Sénégal lu daal di yéeme la waaye nag lu mënta am jàmm ak salaam dina far ci fépp Sénégal